إلا الله لا إله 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 إلا الله اوكي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضي الله تعالى عن مولانا أبي العباس شيخنا أحمد التيجاني وعن وارث سرهما مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم Niass mbokk yi ñu ngi leen di nuyu tey man Oustaz Malick Thiaw maa leen di nuyu ànd fi ak mbokk yi As Ibrahim Souleymane ak Imam Alpha tey ñu nekk ay ñoo xam ne ñii yàlla daf ñoo boole ñu ci baay waaye boole ñu ci mbuur boole ñu ci taalibe yi boole ñu itamit ci ansaaru diin waaye boole ñu nag ak ndaw yi nga xam ne ñoo taxawal bés bi tey xëy na lu demee noonu moo waral tey ngeen di bëgg ku leen leeralal ci lii waaw teewaay bi fii tey xam nga xale yi mooy ñi ñuy tuddee widaadiyatu tullaab al madaris al sanawiyati wal i'dadiya wal jamiat nga xam ne mooy amical boobu nga xam ne moo ëmb képp koo xam ne élève nga di taalibe Baay di jàngee fii ci Mbour wala département Mbour di jàng ci lycée yi wala ngay jàng ci secondaire yi kii yi si CM yi wala ngay jàng université nekkoon ci te léegi nga yàlla dogal nga nekk université xale yooyu nag nekk fii tey ñooy ñi nga xam ne ñooy la seen xel di nàcc Baay amul lu tuuti ñoom la seen xel di nàcc ba yàlla dogal na tey ñu amoon relation bu ñu am ak autorité bi ba tey autorité bi ci seen góorgóorlu autorité bi may leen tey rond-point bale ngay seen nga xam ne tey dañ ko tuddee Maulana Cheikh Ibrahim muy ñoo xam ne nag seen liggéey yëpp jàng la jaamu yàlla kurus loolu sax mooy seen logo jaamu yàlla te kurus loolu daal mooy li nga xam ne tey ñu ñëw tey pour jàppale leen ci bés bi taxawu leen ñu inauguré ko ki koy inauguré tey mooy ndaw li nga xam ne kii tey xaadimul umma Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahim yal na yàlla guddal falam moo yebal tey rakkam Mouhamadul Mahdi Cheikh Ibrahim Niass mu ñëw tey pour inaugurer lii nga xam ne mooy rond-point bi nekk ci ndaje nga xam ne tuddee nañ ko Maulana Cheikh Ibrahim bés ni ki tey non seulement dañ ko tuddee oralement mais déedéet lu ñu bind la ci ay kayit muy officiel loo xam ne lu officiel la waaw nga xam ne tey pouvoir bi bu fi jógoon tey itam keneen ku ko remplacer fi nga koy fekk da nga am source bu lay won ne kii nii la demee waaw am na la waa xam nga ñoom ay homme de culture lañ nit ñu jàng lañ wax naa ne waa université ngi ci waa secondaire a ngi ci waa CEM yaa ngi ci ñooñu dañoo am xelaat waaye itam ñu amoon fi maire bu baax ñu koy wax Seyda Oumou Cissé doomam nekk fi tey desal ko si yal na yàlla yokk leeram doomam des fi tey di Seyda Khady Ndaw à travers Khady Ndaw
foofu la gaa yi jaaree ba xamanteeg monsieur le maire ba sañ a toppatoo lii mu jàppale leen ci ba lii tey mën a taxaw waaw kooku itam kon ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax mu nekk nag loo xam ne lii ndam la ñu tuddee ko koo xam ne kii un homme universel Baye international la buñ ko tuddee tey rond-point bi def nañu loo xam ne lii lu rafet la waaye def nañu lu ñu war a def koo xam ne adduna bi yëpp foo ci dem da nga gis ne ñu moom rek la ñuy noyee kooku kay boo ko amee ci sam réew nga tuddee ko rond-point alhamdulilah rond-point boobu moom ña fa dëkk ñoom yàlla may na leen sens xaw ma danañ xam sens bi wala déet waaye nag yàlla may na leen sens ñu ngi ñaan yàlla barke boobu nga xam ne moom la adduna bi gis ci moom ba tax ñuy daw di ñëw Sénégal barke boobu yàlla na wàcc ci koñ bi ba agsi ci suñuy koñ yaara bi amical étudiant yi nekk université Cheikh Anta Diop ak nekk di membre FEDBEN di représenté leen fii tey ñu gis seen teewaay fii kontaan ci trop di ko rafetlu ñu bëggoon xam tey lan moo waral dëgg-dëgg teewaay bi loolu daal lañ bëggoon xam tey jii nii mbooloo yëpp ñu ko doon sàmm ñu ngi leen di wax marhaban. alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu beneen yoon di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di wax ni am nañu mbégte tey pour teew fii non seulement en ma qualité de président du daayira des étudiants talibé de Baye Niass bu UCAD waaye tamit di représentant wu FEDBEN muy famille des élèves étudiants et diplômés talibé Baye Niass du Sénégal waaye tamit avant tout li ci jiitu mooy en tant que Mbourwa parce que Mbour laa dëkk kon mbégte la ñuy am tey fii bu ñu gisee suñu rakk yi nga xam ne tey jii ñu ngi nekk lycée Demba Diop ñëw fi inauguré fi benn rond-point boo nga xam ne tey jii ñu ngi ko tuddee rond-point Baye Niass te tey xalif bi yabal ku mel ne Cheikh Mouhamadoul Mahdi Cheikh Ibrahima Niass mu ñëw teewe ko kon Baye Niass moo fi teew pour ñu inaugurer rond-point Baye Niass donc lii sant yàlla lay doon ci ñun ngëneel lay doon ci ñun waaye mbégte la ndax suñuy rakk ñoo koy def ñun aussi comme def nañ loo xam ne ñun mënuñu ko kon am nañu possibilité ñëw ànd ak ñoom wax leen ne ñun ñu ngi seen ginnaaw wax leen ne ñu ngi kontaan ci acte bi nga xam ne ji def nañ ko fii ci Mbour te muy nekk ndam pour ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk lycée Demba Diop waaye di ndam pour bépp taalibe Baye boo xam ne yaa ngi Mbour wala yaa ngi Sénégal ci bés bii tey ci noonu tamit ñu ngi fi teewal FEDBEN bi nga xam ne moo ëmb bépp daayira élève ak bépp daayira étudiant te tey jii nii amaana am na yeneen activité yoo xam ne am nañ ko ndax ñu ngi ci wàccaay gàmm yu demee noonu waaye maa ngi fi teewal structure boobu nga xam ne tey jii mu ngi fi teewal bépp élève ak étudiant bu nekk biir Sénégal nekk taalibe Baye Niass kon di leen xamal ni rek lii nga xam ne tey jii moo ñu fi indi mooy inauguration rond-point Baye Niass bii nii amaana guléet lay doon ci loo xam ne tey jii lu am Mbour waaye ñu ngi ñaan mu bañ fi yem mu nekk loo xam ne tey jii saa su ne dinañ gis ay barab yu am solo yoo xam ne dañ ko askanale Baye Niass wala ay taalibe Baye di def ay exploit yoo xam ne tey jii Sénégal yëpp dañ koy naw ndax fii ñu teew nii ñu ngi fi teewal structure boo xam ne national la ñu ngi fi gis tamit ay mbokk taalibe yoo xam ne Mbour lañ dëkk te structure yi ñu nekk ci yeneen régions yi Sénégal ñu ngi fa am ay responsabilités am solo kon mu mel ni rek Mbour dafa jot tey jii ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw ñu góorgóorlu liggéeyal faydu ci li nga xam moom la ñu mën jamono toll na foo xam ne tey jii képp koo xam ne amaana làquwoo ci Baye Niass di nga am ay jafe-jafe pour mën a jëfal sëriñ bi ci li nga xam ne tey jii mooy li nga mën muy sa xam-xam muy sa doole muy sa am-am kon dañuy sant mbokk taal bi nga xam ne ñoo initié lii di sant kilifa yi nga xam ne ñoo leen ko yombal ndax administration ñoo ci jàpp pour mu mën a dox di sant tamit jëmeetu Ansar Dine bi nga xam ne moo fi teewal fii moo fi teew Mbour ci njiitalu Oustaz Malick Thiaw en tout cas mbégte la ñuy am di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah
مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يعفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يغوّركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ñaari casquette la xale yi depuis 19 ans man ak oustaz Fall ñoo leen doon encadré depuis ca lycée am nañu tey ay ñoo xam ne ay jàngalekat lañ kii yoroon micro bi léegi tey enseignant la ci suñu loxo la jaar ci fii la nekkoon ci ñi nekkoon ci amical bi trésorier bi nga xam ne tey mooy Souleymane tey trésorier Ansaroudine moom ci suñu loxo la jaar moom itamit nekkoon na ci amical bi ñii yëpp nag ñoo ci jàpp monsieur le maire def ci ak mot bu mat sëkk ñu ngi ko ciy gërëm itamit di gërëm bu ni gërëmee monsieur le maire mooy autorité bi la ñu gërëm ñëpp waaw délégation bi nga xam ne yebal na ko ñu ngi ni toog sëriñ bi nga xam ne moo yore mbiri l'islam ca mairie ba moom lañ yebal ndax monsieur le maire léegi laa doon wax ak soxna Khady Ndaw moom yaramam dafa jagadi mu ngi sàkku ñaan pour yàlla may ko wér ci anam ak dund nee na monsieur le maire moom mu nga Dakar waaye am na ñu mu yebal waaw ñi mu yebal ñu ngi nii yegsi nañu yaakaar naa bu ki yore affaire religion ca mairie ba bu ñëwee kaddu yi dana yegg waaw ndax ci ay bokkam lañ ko yónni kon lii nga jël si loo war a jël la loo war a jottali la ndax ci nga bokk kon ma ne kaddu bi ma yëkkati maa ngi koy yëkkati ci encadreur xale yi la ñoom lañ ma sarse woon may jokkook sëriñ bi ci oyofam moom mu may tontu di ma jox kii nu mu bëggee mu doxee alhamdulillah waaye maa ngi wax itamit ci kaddu Ansaroudine bi nga xam ne tey man la yàlla dogal ma jiite ko ci kaw loolu nag Ansaroudine mu ngi gërëm xale yi lii bu fekkoon Ansaroudine moo ko def kenn du yéemu waaye ay ndaw yu tuuti ñoo ko defar yoo xam ne yi amical lañu widaadiyatu lañu yoo xam ne yi ñu ngi jàng ak ñoom ñii dalal nañu suñu xel bu ëllëgee suñu jiitee Ansaroudine danañ am lu ëpp li insha allahu taala kon ñu ngi leen di gërëm ci turu Ansaroudine boobu waaye itamit di leen tatagal yéen ñi nga xam ne ñëw ngeen fi yépp ci turu encadreur bi ma doon ci xale yi ñu ngi leen di wax marhaban bikum yaakaar naa ne jataay bi tey lu fi waay soxla woon lu fi yaay ñaanoon yàlla dana ko nangu bi nga xamee ne ñu ngi nii toog ak doomu Mawlana Cheikh Ibrahim lay bu ñu xamee li ñu am nañ lu rëy tey waaw xale yi amel nañ leen njukkal amel nañ leen gërëm ñu ngi sant yàlla bu baax sëriñ bi ñu ngi wax bismillah marhaban bikum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu muhammadin wa ala ali muhammad wa sahil lana abwaba fadlik. Après avoir renouvelé notre amour au détenteur de la Faïda Tidjania, Cheikh al-Islam El Hadji Ibrahima Niass, mesdames et messieurs, c'est avec un grand plaisir que nous vous souhaitons à tous la bienvenue dans ce magnifique lieu aujourd'hui. En liminaire à mon propos, nous voudrions très chaleureusement et respectueusement saluer notre Khalif général de la Faïda Tidjania,
Al-Mahrouf Khadimul Ummati, Seydi Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass. Une personne spéciale qui guide ses disciples vers le droit chemin, qui a un objectif particulier pour les jeunes Sénégalais. Ces paroles nous touchent énormément car il conseille à la jeunesse sénégalaise que nul ne peut développer notre pays, que c'est à nous de participer pour le développement de ce territoire national. Selon lui, l'émergence d'une nation doit être dans les mains de ses fils. Personne ne peut estimer sa dimension spirituelle en tant que guide. Nous, jeunes Sénégalais, nous avons la chance d'avoir un homme religieux qui se soucie de notre avenir. Nous devons le rendre grâce car il nous a montré le plus bon chemin. Un grand merci à vous. Nous voudrions souhaiter une bienvenue spéciale à nos invités. Pape Mahdi Niass, représentant ici notre Khalif général, Seydi Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, à l'inauguration de ce monument. Merci à vous d'avoir sacrifié de votre précieux temps pour être ici. Nous vous souhaitons aussi la bienvenue en ce lieu et vous exprimons toute notre gratitude et toute notre reconnaissance pour cette présence. Je saisis l'occasion qui m'est ainsi offerte pour joindre ma voix à celle de l'amicale pour exprimer notre infinie gratitude et reconnaissance à notre infatigable encadreur, Oustaz Baye Malick Thiaw. Merci à vous pour votre éternelle dévotion, pour l'amicale des élèves et étudiants talibé Baye de Mbour. Vous êtes la source des lumières de l'amicale. Nos cœurs sont remplis de joie car nous vous avons toujours avec nous. Un grand merci à vous. Monsieur le maire, cher Issa Sall, merci à vous de nous avoir permis d'accomplir cette volonté car sans vous, la réalisation de ce beau projet n'aurait pas été possible. Je remercie aussi la présence de ses représentants. Il nous serait impossible d'organiser cette activité sans le travail acharné de Tata Hadindao, qui a travaillé d'arrache-pied dès le premier jour pour faire de cette rencontre une réalité. À tous les invités et à toutes les personnalités venues prendre part à cet important événement, soyez chacune et chacun remerciés pour votre présence effective autour de ce monument que nous inaugurons aujourd'hui et dont nous pouvons tous être fiers et qui, nous l'espérons, ne sera ni le premier ni le dernier que nous construisons. Merci à tous ceux qui ont participé de près ou de loin à la réalisation de ce beau projet, comme par exemple Baye Lamine Ndao. Nous tenons à vous remercier sincèrement pour votre généreuse aide financière, pour votre soutien. Votre soutien a été crucial pour nous et nous apprécions vraiment votre geste. Nous vous sommes très reconnaissants pour votre confiance et votre générosité. Sincèrement, merci. À tous les moukhadams se trouvant dans cette magnifique ville de Mbour, sincèrement, merci d'être toujours là, de nous transmettre vos connaissances et de nous guider vers le droit chemin. Un immense merci à vous du fond du cœur. Et j'aimerais remercier personnellement Serigne Modou Lo, car sans lui, cette réalisation n'aurait pas été lieu. Et comme on le dit, toute réalisation vient d'une imagination. Donc merci à vous, Serigne Modou. Assalamu alaikum. kenn ci monsieur le maire di kenn ci quartier yi ñu nekk di ko jàmbaar bi may ñëw ba ànd ak Samba Lo mooy responsable politique moom it dëkk fii ci quartier bi ma ñëw ak Ibrahima Fall nga xam ni bépp xale bu tënku ci ñun waa kër monsieur le maire Cheikh Issa Sall mooy sa kilifa mooy seen président mu ànd ak man ci délégation bi monsieur le maire bi may ñëw mu ni bu dikkee naa ko santal seen kanam seen taalube seen mbokk muy adjoint municipal muy soxna Khady Ndaw di seen taalube di jàmbaar di kenn ci kippaaru monsieur le maire Cheikh Issa Sall koo xam ne du sonn guddi du sonn bëccëg leer na man li yaram sutante moo tax meegoon fii tey moo fi jëkk moo fi mujj taxawaay boobu ci kippaaru Cheikh al Islam ci kippaaru waa Ñaseen ñun xam nañ ko bu baax a baax ndax guddeeg bëccëg lépp looy waxtaan ak moom
bokk na ci kàddoom dina ci fësal loolu bu wéero ba ñëpp xam ko loolu nag boo amee dee leen wax yéen ñi di kilifaam ni Khady Ndaw taxawaayam bu am solo la ci xadara bi nga xam ne mooy xadara Cheikh Al Ibrahim di wax ni nag monsieur le maire nee na rond-point bi Khady Ndaw ak ñi ko àndal ñëpp ñëwee sàkku pour ñu def fii monument Cheikh Al Ibrahim nee na mbégte même ci am ak contentement bi mu ci am musu ko am parce que nag bi ñu fi nekkee ba léegi ñoo ngi soog a dégg benn mbooloo bu ñëw jël nitu yàlla ni dañoo bëgg ñu tudde ko béréb bii kon nag première ci waa kër Cheikh Al Ibrahim kon loolu ñun ñoo leen amel sant yéen a ngi sant monsieur le maire de mais ñun ñoo leen amel sant ak ngërëm ndax nag nitu diine nitu yàlla ak njabootam bu toll ne Cheikh Al Islam ngeen tuddee ko fii monument ci mbeddu monsieur le maire ah monsieur le maire ne loolu moo leen amel sant bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa qaidil ghurril muajjalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ala tabi'i wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim ñu leen di nuyu yéen ñëpp di gërëm taxawaay bu tedd bii nga xam ne ku xool sa morom rek da nga gis ne ñi fi ñëw ñëpp bëggeel moo leen fi indi ak bëgg lu baax ak bëggante ngir yàlla rek di jiital ci nuyoo bi Cheikh Imam Malick Thiaw bi nga xam ne sëriñ bi mu ngi lay nuyu bu baax di nuyu xale yi nga xam ne seen organisation bi yàgg na étudiants yeeg élèves yeeg ñëpp a ngi ci ak képp koo xam ne rek da nga leen yéene réussir ci seen taxawaay yi di gërëm seen wàjjur yi nga xam ne tamit ñoo leen ko nangul bàyyi leen ñu ànd di liggéeyal yàlla di dox rek jëm ci yàlla comme ni ko Baye waxee ki nga xam ne mooy seen sëriñ wala ummatu qasdi fii mu an asuuqum illaa hadrati birri rahimi ilaa ina Baye képp ku ànd ak moom daf lay teete rek jëmee la ci yàlla amul leneen
ci biir teete boobu yemee ci yàlla nag xam-xamam ci ak tarbiya ak itte ak rafet jukko ak bëgg lu baax ak bëgg nit ñi ak gëm yàlla gëm sa diine di jaamu yàlla fonk sa tarixa respecté ko waaye di wéetal yàlla di tudd yàlla waxtu ne ba nga xam ne loolu rek lañ leen xamee foo dem rek suñ ne taalibe Cheikh Ibrahim ci àddina bi waxuma ci Sénégal waaye soo buggee xam fu ñu nekk ak ñooy ñan rek demal rek foo dégg laa ilaaha illallaah ji di jolli waxtu ne rek xamal ne ñoom la loolu nag yàlla moo ko def te bàyyi daf ko yàgg a ñaan ndax nee na sama lépp ci mbëggeel rek laa ko teg te bëgguma kenn ku dul yàlla ak yonent bi loolu nag mooy li nga xam ne ñëpp xàmmee nañ ko ko radiyallahu anhu moo tax ñu leen di nuyu imam Malick Thiaw bu baax ci di ko jotali nuyu sëriñ bi di nuyu mboolem muqaddam yi fi nekk xàmmee nañ fi ay kanam yu tedd yoo xam ne ñoo ñëpp ñu ngeen xàmmee ci pay bi ak liggéeyal pay bi ak mbëggeel bu mat ci seen diine ak seen sëriñ te loolu rek mooy diine d'islam loolu mooy mbaax loolu mooy li nga xam ne loolu la Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu bëgg ba ñëw fii ànd ak Cheikh Mouhamadou Lamine Ndaw li nga xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko ak man ci ànd di liggéey ni ko imam Thiaw waxee seede te waxtu wu ne liggéeyal yàlla rek moo ñuy fi indi ak njaboot gi di leen xiir ci lu baax di leen xiir ci li Baye wax ne koo mën a dimbale ko waaye koo mënta dimbale bul ko lor mukk kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu di nuyu maire bi di leen gërëm ci seen taxawaay di ci jiital Cheikh Issa Sall nga xam ne comme ni ko léegi xale bi waxee liggéey ne ànd ak mbokki taalibe yi ci mbëggeel ba taxawal benn place boo xam ne manzar la boo xam ne dinañ ci xàmmee rek mbëggeel xam nga yii nii daanaka du dara sax waaye fi mu dooyee dara dëgg mooy éene ki ko def ak mbëggeel gi mu ci def pour symboliser mbiram pour nit ñi di ko fàttaliku loolu mooy li nga xam ne loolu moo ëpp solo waaye ñaari boor yëpp mu ngi ci di nuyu maire bi bu baax ak délégation bi dégg nañ délégation bi liñ fi wax yu rafet yi nga xam ne incha allah suñu àggee dinañ ko jotal xalifa bi te incha allah am na yaakaar ne su boobaa dina ñaan te su ñaanee incha allah yàlla dina ko def leen di gërëm bu baax di nuyu suñu mbokk mi nga xam ne wane na mbaax wane na jukko parce que jukko ju baax mooy nga taseeg nit dégg nga li mu wax depuis 1999 ñu tasee ci réew boo xam ne du Sénégal boobaak léegi xale yi ci juddu yëpp màgg nañ te boobu lañ gëj a gisee waaye ba léegi su fekkee xelam mu ngi des ci sa xol ba nga ñëw di ko sedd fii dëgg-dëgg amuñ luñ la fay xanaa ñaan yàlla rek yàlla fayante ak yow di ñëw ak suñ délégation comme ni ko kii waxee Cheikh Ibrahim suñ doom ak Hadi mi nga xam ne moo doon présenté Zakiru ak Hussein ak Misbah Munir ak Cheikh Abdou Aziz ñoom ñëpp ak Abdou mi nga xam ne mu ngi jugee ba Dakar donc xale bu am itte nga xam ne weer bi yëpp mu ngi Madina dañuy liggéey ci tribune bi ba léegi mu ngi jox dooleem Madina gërëm taxawaayam ak taxawaayu mboolem ñi mel ni moom gërëm Cheikh Lamine Ndaw bu baax ci itteem bërki démb rek mu ngi wax ak man ci imam Thiaw ci seede ci yow seede yu rafet mu ne ko dinaa ñëw seede ci yow xam-xam ak mbaax ak liggéey ak am itte ci ansaaru diin
te bis bi tey dëgg-dëgg wane na ko moo tax ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen gërëm di xàmmee mboolem ñu fi teew xàmmee suñu doom suñu xarit Alpha Sall bi nga xam ne moom tam itteem yëpp mooy lu taxawal pay bi ak Amadou bi nga xam ne ñëpp dañuy wax Amadou Lamine Ndaw ak mboolem muqaddam bi ak xale yi nga xam ne ñu ngi ànd ak Cheikh Lamine Ndaw ci liggéey bi wane mbëggeel bu mag ak ittee waxtu ne leen di gërëm leen ñëpp di gërëm nag mboolem ñi fi teew xàmmee nañ góor ñi ak jigéen ñi ak xale yu ndaw yëpp ñu leen di seedeel ne leen gis nañ leen di leen wax tamit ne ngeen sedd ne ñu tam gis ngeen ci toolu yàlla bi rek la xam nga gisante dafa am foo xam ne soo fa gisantee nit suñ la ko nettalee rek da ngay sëgg waaye am na foo xam ne soo fa gisantee nit da ngay bëgg ci nettali ko fu ne ndax lu baax rek la moo tax ñu ngi kontaan bu baax lii nag nga xam ne moo xew nga xam ne jël nañ benn place fii ci Mbuur tuddee ko Mawlana Cheikh Ibrahim Niass dëgg-dëgg lii lu war la te éducation la boo xam ne jàngale bu rëy mu ci biir ndax xale yi fi mu ne dañoo nekk ci jamono boo xam ne ñu bëri dañoo bëgg a fàtte seen cosaan dañoo bëgg a fàtte cosaan yi mag ñi nga xam ne ñoo leen liggéeyal ci njub ak ci diine ba Sénégal ak fii ñu xëy rek di déglu ñeneen di jël idéologie gi ñeneen ba nga xam ne loolu mu ngi bëgg a soppi lu bëri ci Sénégal te loolu fi mu jëm baaxul de te mënta baax nag moo tax yal nañu yàlla musal ci loolu ndax sooy seet fii ci Sénégal am na ay mbedd ak ay place yoo xam ne ñu ngi ko tuddee ay nit ay Faidherbe ay Paul Valéry ay Jean Coq ak ñoo xam ne ñooñu ñëpp ñu tuddee leen ay place ci Sénégal waxuma ne bu ñu leen ko tuddee waaye am na ñoo xam ne doomi Sénégal lañ liggéeyal Sénégal loo xam ne seen tur yi ak seen image yi dëgg-dëgg war naa feeñ ci Sénégal ndax ñun jot nañoo jàng communication waaye bi ñuy jàng communication li mu maa ngi koy wax xale yi leçon bi njëkk a jël mooy communication dafa am ñetti feeñuwaay yoo xam ne mooy wax ak àddina ñetti feeñuwaay yooyu lan la mooy bind nga jàng ko liir ko xam ne lii lañuy wax walla nga téye microphone wax li nga wax ñu xam ne lii nga bugg a wax walla nga def image boo xam ne ku ko xool image bi day wax ak yow communication ci ñett yooyu rek la taxaw kon su fekkee tey da ngeen ay jóg jël image teg ko ci digg dëkk bi te fa suura Cheikh Ibrahim Niass dëgg-dëgg yéen a ngi wax ak ñëpp ku fi romb rek gis ko rek yéen a ngi wax ak moom te su leen uyoo rek li ngeen koy wax mooy haza rajul huwa Cheikh Ibrahim Niass saaxibul faydati tijaani kon loolu résultat bi moom ñëw na ba pare waaye mu des nag ngëneel li nga ci jëlee ak fay yàlla yeeg ak succès beeg yooyu yëpp mu ngi topp ci gannaaw yal na ko yàlla def te yal nañ ko jëriñoo ñun ñëpp di gërëm xale yi di leen encouragé bu baax parce que yéen seen réew yéen la soxla te xale dafa am trop maanaa ci réewam te fi mu dañuy nettali ci Sénégal ñu ne 75% de Sénégalais ay jeunes lañ jeunes yooyu nag nga xam ne ñoo nekk 75% suñ baaxee rek Sénégal yëpp baax te vraiment da nga gis ne
xale yi bëgg nañoo baax bëgg nañoo xam bëgg nañoo am te am nañ fit am nañ mbëggeel am nañ yëpp waaye orientation bi moom moo des su orientation bi su matee rek liñ bëgg yëpp day yomb te fi ngay xamee ne taxaw nañ pour am lu ne mooy xoolal rek maanaam xale bu dem pour réussir ci àddina pour bokk ci nit ñi jaral na ko mu dem bay lancer bakkanam ci géej gi kooku ku ko teg ci yoon bu mu jaar comme dem na bay joxe bakkanam ku ko teg ci yoon wu jub bu baax yaakaar naa ne da nga def lu rëy te dana am lim bëgg moo tax loolu toujours dama koy wax naan état bi nañ ci bàyyi seen xel ci xale yi parce que soo gisee yenn yëngatu yeeg yooyu yëpp li koy waral mooy fi mu nekk xale yi nga xam ne seen deret yi dafay tàng liñ bëgg dañ koy bëgg a am léegi su fekkee jiitaloo xel walla xam-xam ci ñoom su boobaa neneen lañ koy utee te niñ koy utee mën na neex comme mën na naqadi yàlla nañ ci yàlla musal moo tax waaye nag am naa yaakaar ne yàlla duñu seetaan ndax dafa am liggéey boo xam ne dañ ko fiy liggéey mag ñi dañ ko fiy liggéey te su taxtoon ak loolu dana metti lool ndax soo xoolee réew yi nekk suñ boor yi rek tolof yi fa nekk da nga gis ne tolof mënta ñàkk waaye ñun am na loo xam ne yàlla musal nañu ci te Baye daan na wax ne mu ne léeg-léeg dana métti de ndax métti mënta ñàkk ndax laqad xalaqnal insaana fii kabadi waaye mu ne du ñaaw mukk lu métti du mas a ñaaw mukk moo tax nag jamaal ak jalaal ñu ànd waaye comme du ñaaw rek ñu sant yàlla moo tax wàllu yàlla yi sax ñoom dañ daan def bu njëkk da ngay gis ne suñ nekkaan ci ay xéewal ci la ñuy tiit daw jëm ci yàlla di toroxlu yàlla parce que dañ ne soo nekkee ci neexaay bu ëpp rek jamaal bi rek toujours da ngay gis ne ba'dal usri yusran gannaaw bànneex bu nekk rek naqar moo ci topp su naqar ñëwee rek bànneex ñëw moo tax ñoom suñ nekkaan ci naqar ci la ñuy kontaan parce que ñu ngi séentu xéewal yi nga xam ne mu ngi ñëw loolu nag maqaama la boo xam ne moo leen daan poussé ba nga xam ne dañuy wax naan alhamdulillahi ala kulli xaalin ñu ngi sant yàlla ci bépp xaal xam nga loolu nit ñu bay dañ koy wax waaye àgguñ ci maqaama bi de parce que loolu maqaama la boo xam ne nit ki dafay dem ba àgg ci muñ ci xol ci kawe digganteem ak yàlla waaye nga ne maa ngi sant yàlla ak lu mun di xew te am na loo xam ne su xewee rek nga daw moo tax loolu dañ ciy àgg mérite la moo tax soo doyee jaamu yàlla dëgg su boobaa li bàyyi wax rek maa faale jalilu huwal jamil is huwa jamil lu yàlla def rek rafet na ndax yàlla léppam dafa rafet ci jalaal dafa rafet ci jamaal dafa rafet foofu nag fa la yóbbu xoli nit ñi ba nga xam ne léeg-léeg nga gis koo xam ne yaayam dafay dee wala baayam wala xaritam wala soxnaam wala jëkkëram waaye da ngay gis ne soo ko gisee da ngay gis ne mettit mu ngi ci moom waaye da ngay gis nit ku tedd koo xam ne xolam baa ngi béel ba nga xam ne dina mën a muñ lu ne moo tax benn waaye Gàmbi mu ne mu waaye yéen taalibe bàyyi man leen moo ma jaaxal su ngeen amee dëj ku leen xool seen kanam yeeg seen jëf yi day mel ni amu leen dëj loolu lan la ma ne ko dañoo jox seen bopp yàlla moo tax ki nga xam ne nag dafa jox léppam yàlla su boobaa yàlla kese rek lay dund mu ne ma loolu nu may def ba àgg ci ma ne ko waaw waaye sant yàlla rek ndax yàlla mooy xéewal nit ki rek am na ñoo xam ne dafay na may xam-xam ñi mu may leen alal ñi mu may leen daraja ñi mu may leen mun a wax
ñii mu jox leen taar ku nekk rek ak li la yàlla may waaye li la yàlla may yépp ñii mu jox leen juddu ñii mu jox leen pouvoir waaye ku ci nekk rek daf lay examiner di seet sa diggante ak moom lii mu la jox lan nga ciy def ban résultat nga ko nar a indil su fekkee lim la jox nag da nga ko def benn jaasi pour di ko cawee nit ñi su boobaa yàlla bëggul loolu waaye soo ko defee xéwal mu jëm ci nit ñi nga xam ne kon yow ku yàlla tànn nga ci jaamam bi pour nga teral jaamam bi moo tax Baye doon wax ne dee leen muñ te ngeen nangul yàlla parce que mu ne am na ñoo xam ne lu ñu am rek jox ko yàlla lu ñu soxla laaj ko yàlla waaye mu ne am na ñoo xam ne ku leen joxoon caabi aljanna sax kenn du fa dugg am na ñu àgg ci jéggi dayo foo xam ne ku leen joxoon caabi aljanna pour ñu ubbi jox nit ñi sax kenn du dugg foofu te loolu da nga koy gis ci comportement ay certains nit ñooñu nag mooy nit ñi nga xam ne amuñ éducation lorante léeg-léeg nga gis koo xam ne daf naan la maa la gën juddu man ci yax bu rëy laa bokk mel ni yow tamit da nga amul juddu di la wan askan léeg-léeg nga gis koo xam ne daf naan la maa la ëpp xam-xam noppil bul wax parce que waroo wax léeg-léeg nga gis ku ne la maa la dàq maa la ëpp taar léeg-léeg nga gis koo xam ne dama naan soo ma tooñee rek mu tëj la ci kaso gi parce que man dama am pouvoir yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xam ne nit ñi dañ koy jëlante di ciy jëflante ci façon bu rafet mais am na ñoo xam ne dañ ciy jëflante ci façon bu ñaaw yàlla nañ ci yàlla musal kon su dee dañoo gis ay jaamu yàlla ay nit ñu baax ñu tedd ñoo xam ne seen bés bi yëpp dañu def sacrifice ci fàttaliku wàllu yu bu yàlla gërëm mu jëriñ ay jaamu yàlla ñu ñëw di ko fàttaliku jël place boo xam ne dañoo bëgg même ku dowul julli sax soo fa rombee nga fàttaliku wàllu yàlla boobu te nit mën na fa romb sax yégee fa loo xam ne mën na koo indi ci baax fekk baaxuloon yooyu yëpp façon yi yaa tàggat nit ki la moo tax nit ki li muy def rek lu baax rek ñaanal ko yàlla gërëm ko pousser ko waaye bul ko yàqal mukk parce que léeg-léeg nga gis kuy def dara sax nga koy contre di ko aaye fekk ëllëg fi mu jëmoon njëriñ lay doon pour yow wala njëriñ lay doon pour sa njaboot moo tax kontaan nañ ci bés bi lool di gërëm mbooleem ñi fi teew di gën a encourager xale yi di leen wax ne ngeen déggal mag ñi lu baax li ñu leen di jàngal ngeen jàpp ci ndax ëllëg da ngeen ko war a jox yéen itam seeni njaboot te lépp yàlla daf ci fayante ak yow Baye mu ne mu ne nit soo nekkee xale nga gis ku mag mu dem ba néew doole walla mu ñàkk walla am lu ko manqué ndax magam gi nga ñëw teral ko mu ne su boobaa yow xale bi yàlla dana la fi bàyyi ba nga am at yu mag moomu amoon soo demee ba am at yi ak bés yam amoon dana am koo xam ne daf ci àgg xale bu àgg fa nga àggoon mu ñëw teral mi nga teraloon mag moomu yonentu mu ne yërëm leen ñi ngeen féetee kaw ki leen féetee kaw yërëm leen su fekkee da ngay yërëm ñi nga xam ne yaa leen ëpp doole yaa leen ëpp xam-xam yaa leen ëpp alal yaa leen ëpp pouvoir yaa leen ëpp comme juddoog yooyu ñuy wax yépp nga jël ko gisoo ci sa bopp waaye nga gis ne rek pour dimbalanteeg mbindee fi la su boobaa tamit il faut que yàlla dina la teral ba ñëpp xam ne yàlla teral na la moo tax ñuy kontaan lool ci daje bi di gërëm mag ñi fi teew parce que mag mu baax bëgg lu baax yéene ay xale lu baax liñ am wala lu ëpp liñ am mooy mag ñi nga xam ne ay xale mën nañ leen a toogloo ñu ñëw bàyyi seen kër bàyyi seen njaboot bàyyi seen lépp ñëw rek pour bégal ay xale loolu dëgg-dëgg ñëpp war nañ leen cee ndokkeel leen di ndokkeel di leen gërëm ci turi sëriñ bi di ñaan yàlla fañ mbooleem aajo yi
yàlla dëgëral yaram yi yàlla wéral cër yi yàlla may ñi ñu yàgg fi lool ànd ak xéewal ak wërsëg ak ndimbalal yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb ndax ndimbalal yàlla rek moo am solo Baye Mbaye Niass daan na ko wax mu ne xawma ku de góor waaye kuñ dimbale la xam maanaam xawma ku góorgóorlu ba am lim am waaye ki yàlla dimbale rek kooku la léeg-léeg mu ne léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ñoo man ca tool ba ñoo ëpp kàttan ñoo ëpp lépp waaye duñ mën a régler dara nga gis koo xam ne xamul dara mënul dara mu am alal ju ne gàññi léeg-léeg nga gis koo xam ne lal bi mu tëdd mënu cee jóg mu ngi lampoñ waaye mu ngi am alal joo xam ne mu ngi ciy dimbale ñu am kàttan te mënuñ ko léeg-léeg nga gis ko am lu nekk rek waaye da ngay gis ne ku néew doole mën na ñëw ëppale ko loolu yépp loolu nag ku ci xool da nga xam ne yàlla junju yàlla bi moo nekk foofu ci jaamam yi pour wane ne lii ngeen téye yépp moomu leen ko waaye lépp yàlla rek moo ko moom te moo koy joxe nu ko neex kon képp ku wekk sa mbir ci yàlla di fuglu yàlla ci turam yi ci jëfam yi ci meloom yi su boobaa tamit yàlla rek mooy jëflanteeg yow te su boobaa nit nga de waaye da ngay mel ni yàlla ju taxaw parce que da ngaa dem ba nga xam ne da ngaa am mission yi yàlla loolu nag am na ñoo xam ne dañoo réeree loolu ba seen xalaat dafa utee ak xalaat yi suufiyuun yi nga xam ne ñooy dund loolu ñoom xamuñ ne ñooñu dañoo jox seen bopp yàlla moo tax waaye léeg-léeg nga gis loo wax rek ñeen da ngay bokkaale yàlla noo koy bokkaalee sax laa xam koo koy bokkaaleet ku taxaw ci wetam em ak moom mbagg wala ñu am doole ñiy wax loolu ñoo war a seetaat seen bopp pour xam li ñuy wax lan la ndax alquran mu ngi la koy wax su fi ñaari yàlla nekkoon àddina bi du taxaw parce que kii daf daan maa bind sa asamaan kii ne maa bind suuf kii ne maa bind nit ñi su ko defee coow la ak xeex rek ba mu jeex yàlla rek moo fi ne amul benn buur bu ayoo jàmm ku dul yàlla moo fi nekkoon bi fi dara amul bi lépp amee tamit yàlla rek moo fi ne kon képp ku dem wéer sa mbir ci yàlla rek da nga xam ne rek yàlla rek moo fi ne waaye bokkaaleeg yooyu yëpp man bëggoon daa xam ñiy wax loolu ci liñ ko teg waroon nañ maa jàngal man leçon boobu ba ma xam lan la ak yonent bi nga xam ne ñu ngi jublu ci bésam nga xam ne dañ koy fàttaliku nga xam ne moom toog na benn bés rey benn gàtt oo nit ñi pour di leen di fàttaliku juddoom ñun ñu toog nekkatu fi ñuy fàttaliku juddoom di ci jàng alquran ñii di ko tagg di jël suñu alal di ko joxante ci suñu biir gan yi di ñëw ñu leen di teral ñuy fàttaliku yàlla ak yonent bi di dimbalewante su fekkee loolu dañ bëgg a wax ne lii du dara man xawma lan mooy dara am na benn waay dafa toog ñëw ci benn dëkk bi mu ñëwee ci dëkk bi fekk ay taalibe tijaan waa ji su xëyee fajar dem julli ci su tusbaar jotee mu dem ci jumaa ji tàkkusaan timis gee yëpp romb am ñoo xam ne dafa leen a fekk ci penc mi ñooñu waxtu ne ñoom ñu ngi ci penc mi rek di wax rek ku leen romb rek ñu joxoñ ko wax ko ay wax nekk fa nag naan ñii nii li ñuy def baaxul dañuy bokkaale yàlla dañuy nang di leen wax di leen xas di wax lu ne waa ji di seetlu di dem di ñëw di dem di ñëw rek ba parce que suy dem dina ñëw nuyu leen jaar fa waaye mu ne seetlu na ne gaa ñi toog ci penc mi fa la ñuy toog ba añ jot ñu dem añi su jumaa ji noddee duñ dem julli ji du tusbaar du tàkkusaan du timis du gee du suba ñii ñoom ñu ngi leen di wax wax yu ñaaw te heure bu ne ñu ngi leen di romb di dem di julli ji te suñ leen rombee sax heure julli bu ne suñ leen rombee dinañ leen ñaanal yàlla ndax dinañ leen wax asalaamaaleykum
ñee ñoom di wax ci ñoom lu ñaaw rek benn bés waa ji ñëw ne leen asalaamaaleykum gars yi nag waaleykum salaam mu ne leen man dama daan ñëw ci yéen waaye bàyyi naa leen ñu ne ko lu tax mu ne jàmm yàlla yi ngeen téye di leen wax yu ñaaw yi ak ñoom waxtu ne suñ leen rombee ñaanal leen yàlla taluñ leen waxuñ leen lu baax te heure bu yàlla ootee ñu dem suñ payee dellu seen kër yéen lekk ak naan rek moo leen di yóbbu seen kër ak toog di wax dëgg-dëgg bàyyi naa leen man ànd naa ak ñee nga xam ne sooy seetlu loolu tamit mu ngi ci nit ñi parce que soo seetee julli dëgg li ko war mooy rafet kàddoom rafet comportement am rafet jukkoom gëm yàlla ba pare def mbokki jullitam yi mbokk waaye ki ne julli la de man maa gën a doon jullit ba pare te waxam yëpp mooy xeex jëm ci mbokki jullitam yi di leen wax lu ñaaw di wane nag xamuñ dara di leen wax ne dañuy bokkaale di leen dem nañ sax ba léegi ba àgg nañ ci sax di leen di saaga ñoom ñu ngi toog fi ñu toog rek di jaamu yàlla di bëgg te heure boo xoolee seen kanam bi soo leen di juger jarul ngay wax sax xoolal kanam bi rek tegal kanam bi kii teg kanam kii soo leen xoolee rek kanam bi ñoo lay wax ne la ñii ñoo gën a bëgg ñoo gën a sant yàlla léeg-léeg nga gis ñoo xam ne seen kanam bi ay jooy rek nga ci gis ay chagrin ay stress ay jaaxle ak mer ak xol bu tàng da ngay gis ne loolu sax moo leen di pousser ñuy wax yoo xam ne soo leen ci buggee tegal dara te yërëmoo leen dëgg-dëgg day gën a métti ci ñoom waaye da nga leen di ñaanal yàlla ba pare ku ci daanu nga yëkkati ko koo ci mën a dimbale nga dimbale ko ku la wax dara nga ne ko jërëjëf li kii doon wax taalibe baay boobu Ibou Diouf bi amee ñu ñëw di xas baay di wax moog taalibeem yi am benn waay bu bugg a jóg foog na yëf yi pour dem di xeexante la ba mu ne ko déedéet mu ne jàpp leen seen kurus tey wirdo te bu leen dingaayoo luñ leen wax it na leen neex ngir Seydi Barham jàpp leen seen kurus su heure bi julli jotee ngeen julli def istighfar salaatu ala nabi laa ilaha illallah tey wirdo te bu leen dingaayoo ngaañoo xiiroo ak ngaañoo comme liñ lay wax ci waxtu aj laa rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil hajj bu leen dingaayoo mu ne luñ leen waxit na leen neex même suñ la saagaa sax yow bëggal parce que fi la yàlla teg ak martaba bi mu la may dëgg-dëgg waroo em ak nag koo xam ne yow sooy sant yàlla moom day kasaate ak di saaga jàngale bu yaatoo ngi ci biir moo tax sant yàlla rek moo ñu war ak
yaakaaru jàmm